Masamba Cul Anta borom yatu xaalis Masamba Kajoor la nekkoon bi bàyyam di génn àdduna bàyyil ko fi yat woo xam ne yatu xaalis la woon waaye yat wa doon yatu kase. Masamba bu ma saana yor yat wi dem ci xare bu ko yëkkatee ne ko faagaagal ma samay noon mu rey ñëpp mu ñimmeeg ndab li noonu la def ba am xale yu bari diggante Siin Saalum Bawol ba ci Jolof bu Tamsiir Biram Waagaan. Masamba di def noonu ba sim yàgg bi xareb Mbur Yaama di jub si nga xam ne ma nga fa waroon a xarek chef de cercle bu naan Franck Dubois daal di gëstu ci jege ñaalay Masamba ba xam lan moo tax Masamba kenn mënu koo gañe war yàgg na ci réew mi mbokk yi ca lan ko xamal ne Masamba kat yatam wii yatu xaalisam wii mooy tax muy gañe mu defi pexeem ba tàqale koog yat wa Masamba mënul woon a dellu gannaaw ndax fitu ak ngor ja ak jom ja mu dem ca xareb Mbur Yaama bi mu duggee ci xare bu metti ci moom lool mu sonn ci lool commencé tiit commencé deltu ginnaaw mbokk yam àndaloon ne ah Masamba mii kat ndeke dina tiit dina daw Masamba mii dañu doon nax ndeke du jàmbaar mu yokk fit wa yokk jom ja ngir bañ gàcce song Franck Dubois fexe ba jëlaat yat wa ba mu jëlee yat wa mu ne sama gàcc gi kat fii la war a yem mu yëkkati yat wa daan ne ko dama bëgg waxuma la rek nga faagagal ma samay noonu waaye man mii nag ma faagagal ak képp ku ma àndal ba gàcc gi yem fii ci Mbur Yaama noona yat wa jóg faagagal ñépp ci toolub xare bi moo tax géwël yi naan Masamba Cul Anta borom yatu xaalis gàccim nga des na Mbur Yaama Cul Anta borom yatu xaalis gàcceem nga des na Mbur Yaama ndax loolu la ko ñaanoon. waaw mbokk yi bu ñëpp desee ca xare ba kan moo ñu nettali lii ñu leen waxal ne yatwa kat dafa def ni ñuy def ci xare géwël kenn du ko rey yàgg na ñoo sargal géwël ba mu reyee ñëpp dafa bàyyi daam cokkeer maar géwél bu mag ba moo ñu indil taarix bi ñu mën leen ko nettali fi la lépp doxe tàbbi géej bakkan bu ko njëkk a foon tàbbi aljana